Maktoum Prod. yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Excellences, Monsieur le ministre de la Culture, Son Éminence, le président de la Fédération des associations islamiques du Sénégal, Serigne Abdoulaziz Sy Junior, Son Éminence, Monsieur Abbé Seck, vicaire général de l'Église, représentant du cardinal Monseigneur Tandoum, Messieurs les ministres, Messieurs les invités, Mesdames et Messieurs, c'est pour le Daïratul Moustarchidine wal Moustarchidat et pour moi-même un honneur de recevoir ici, en ce jour solennel marquant l'ouverture de l'année de la femme Moustarchidat, tous ceux qui ont bien voulu rehausser de leur présence cette grande cérémonie qui revêt une double signification. Certes, beaucoup de gens se poseront la question de savoir pourquoi un daïra est une année de la femme. Car l'année internationale de la femme, décrétée sous l'initiative de l'ONU, devait largement couvrir tous les besoins de la femme en ce monde plein de mutations. Mais la réponse est simple. Il s'agit de savoir que bâtir une société modèle n'est pas une tâche que l'on peut achever en une année. Bâtir une société modèle est un chef-d'œuvre qui exige une action rémunératrice et permanente de siècle en siècle et d'une année en une autre. Et la femme, en tant qu'actrice principale de toute cette mise en scène, doit mériter l'attention de tous. Car depuis le bout de l'humanité, elle n'a cessé de mener une lutte sans merci pour la sauvegarde de l'être humain malgré les nombreux obstacles qui se dressent sur son chemin. Un passé tragique a imprimé le casier judiciaire de cette mignonne créature. Des qualifications erronées ont falsifié son identité pour l'empêcher d'obtenir le visa d'entrée qui peut faciliter son intégration au rang des hommes. Dans toutes les entreprises de la vie, elle a toujours été victime d'accusations de toutes sortes. En ce terme, vous jugerez vous-même tout cet arsenal de culpabilité utilisé contre elle, considéré comme instrument de destruction
la femme n'a jamais gagné son procès. Devant la barre, elle a toujours prouvé son innocence, mais le jury a délibéré pour le refus de ses témoignages. Il est quand même triste de voir la femme dirigée vers cette chaise truquée de toutes pièces pour permettre à l'audience de maudire sa mémoire. Mais le Mahatma Gandhi avait raison lorsqu'il nous confiait ceci, je cite, « Appeler les femmes le sexe faible est une diffamation et l'injustice de l'homme envers la femme. Si l'on appelle force la force brutale, alors certes, la femme est moins brutale que l'homme. Mais si l'on parle de force morale, la femme est bien supérieure à l'homme. Si la non-violence est la loi de l'humanité, l'avenir appartient aux femmes. Donc, qui peut faire appel au cœur des hommes avec plus d'efficacité que la femme? C'est là, mesdames et messieurs, chers invités, que l'initiative d'organiser cette année de la femme trouve sa raison d'être. Car dans tous les pronostics, la femme a toujours constitué un point d'interrogation dont l'histoire n'a jamais pu trouver la réponse définitive. C'est pourquoi la soif de réassurance des femmes actuelles est immense. Car vivant dans une époque où la stabilité intérieure est remplacée par une psychologie suicidaire et où l'être cède la place à tous les paraîtres superficiels, l'homme les trompe sans le savoir, parce qu'il subit une angoisse éternelle dont elles font les frais. Mais les femmes se sont également trompées elles-mêmes, en se faisant les complices involontaires de cette angoisse masculine et en transformant souvent la puissance de la féminité en un charme malingre sans créativité. Et ce qui est dramatique devant ce spectacle douloureux, c'est que beaucoup de femmes savent mieux que quiconque les différentes crises qui bloquent leur épanouissement. Mais elles préfèrent l'ignorer et l'enterrer à jamais. Malgré tout cela, elles sont la puissance occulte qui conduit le monde. Qu'on le veuille ou non, c'est la réalité du siècle. Donc, forçons-nous d'orienter cette puissance vers le bon et le meilleur, pour que l'humanité tout entière retrouve son équilibre et sa stabilité. Il est nécessaire, sans nul doute, de confirmer que l'islam a toujours été le seul avocat à avoir assuré sa défense. Le prophète de l'islam, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, n'a pas manqué une seule occasion pour faire et dire ce qu'il fallait faire ou dire. Car au point où en était la femme en humiliation et en mépris dans beaucoup de tribus de la péninsule des Arabes, au moment où retentit l'appel de l'islam, Sayyidina Muhammad ne pouvait rester indifférent à la nécessité de trouver des solutions dans l'immédiat. Le professeur Edouard Monté, professeur de langue orientale à l'Université de Genève, a dit ses propos dans son introduction à la tradition du corps. Mohammed, et sur lui, peut être compté au nombre des plus grands bienfaiteurs de l'humanité. La seule réforme de l'interdiction absolue du meurtre des filles à leur naissance avait suffi pour assurer à Mahomet un nom inoubliable dans l'histoire de son temps. Nous voilà arrivés en conclusion, mesdames et messieurs et chers invités. L'initiative de l'année de la femme Moustarchidat ne revêt un caractère autre que celui qui veut qu'une femme
quelles que soient les circonstances, reste au fond d'elle-même digne et joyeuse. C'est pourquoi la cellule des femmes de notre mouvement a bien voulu prendre comme marraine les grandes figures religieuses telles que Sayyidatuna Mariam, mère de Jésus-Christ, Sayyidatuna Khadija, première épouse du prophète Mohammed, Sayyidatuna Aïcha, épouse du prophète également, Sayyidatuna Fatima, fille cadette de Sayyidina Mohammed, mais cela ne les a pas empêchés de jeter un regard sur le Sénégal pour trouver d'autres figures de grande envergure qui ont bien voulu nous offrir des hommes ayant agi à leur tour avec grandeur. Il s'agit de ces femmes vertueuses et sublimes qui ont donné naissance à Cheikh Al-Hajj Omar Fouti, à Cheikh Al-Hajj Malick Sy, à Cheikh Al-Khalifa Abou Bakr Sy, à Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, à El-Hadji Abdoulaye Niass, à Seydina Limamou Laye, à Bou Kounta Ndiassane, ainsi que leurs promotionnaires. Ces hommes dont les mères ont œuvré pour le bien-être de l'humanité tout entière, donc elles méritent de notre part une attention toute particulière. Nous vous invitons tous, hommes et femmes, à être à nos côtés pour participer largement mais efficacement afin de donner à cette année la place qu'elle mérite. Je remercie au nom du Daïratul Moustarchidina wal Moustarchidat et en mon nom personnel tous ceux qui ont bien voulu apporter leur contribution pour la réussite de cette manifestation qui nous est si chère. Je veux parler particulièrement de Monsieur le Président de la République qui a manifesté son agrément et sa joie quant aux initiatives du mouvement ainsi que tous les membres de son gouvernement. Je remercie également notre doyen, notre tuteur, notre président de la fédération de toutes les associations islamiques du Sénégal. Il s'agit de notre Serigne Abdoul Aziz Sy. Je remercie également M. Abbé Seck, qui est le représentant du cardinal Hyacinthe Thiandou. Je remercie également tous les partis politiques ici présents, les autres dawaïr, les associations islamiques, les mouvements des jeunes et des femmes, enfin toutes les bonnes volontés qui ont rehaussé de leur présence cette cérémonie solennelle. Nous disons à toutes et à tous, shukran. Wa inna Allaha ma'al mukhlisin. أصحاب المعالي، أصحاب السماحة والفضيلة، حضرة الأساتذة والمعلمين، أيها السادة والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بمناسبة هذا الافتتاح لعام النساء، أود أن أقدم باسم دائرة المسترشدين والمسترشدات وباسمي شخصيا تحياتنا المباركة وتمنياتنا الطيبة إليكم جميعا بمناسبة العام الجديد. كل عام وأنتم جميعا بخير الله ورعايته. أيها السادة الأعزاء، لا شك تتخيلون بسهولة المسرات الكبيرة التي تغمرنا ونحن معكم في هذه الحفلة السعيدة، التي إن دلت على شيء فإنما تدل على أن الفواتح عنوان الخواتم. وإذا كانت دائرة المسترشدين
تخصص للنساء المسترشدات هذا العام فلأسباب عديدة تعرفونها كما نعرفها نحن، ونخص بالذكر منها ما يلي. أولا، إن الحضارة المادية الغربية بمزاعمها السطحية وأحلامها التافهة خدعت المرأة المسلمة واستخدمتها كألعوبة بين أيدي العابثين من الرجال. لا حاجة لها في الحياة إلا إشباع الهوى والغريزة التي بإشباعها من غير طريقها المشروعة ينتشر الفوضى وتشيع الفاحشة في الذين آمنوا. ثانيا، إن الغزو الثقافي الذي تناوله أوروبا منذ العصور الوسطى لم يكن إلا لإبدال ما أنضجه الإسلام من قيم معنوية ومبادئ خلقية. ولقد استعملت أوروبا في هذا الغزو المرأة المسلمة التي صيرتها أداة هدامة لدينها ولأمتها. وإذا كانت هناك عناية يقوم بها الغرب لتحرير المرأة، فهذه العناية بالذات عناية الجزار بالنعجة، يطعمها ويسقيها، وإذا مرضت يشفيها، ثم يسمنها إلى أجل قريب، فإذا جاء الأجل فلا يستأخر عنه ساعة ولا يستقدم، فعندئذ يذبحها ويأكلها مع أهله وجيرانه. وصلى الله على نبي الهدى ورسول الرحمة محمد عليه السلام في قديم من الزمان، حيث كان المسلمون ينتظرون موعد الصبح وأليس الصبح بقريب. في هذه الفترة خطب الرسول أصحابه بهذه الكلمة التي ما زالت تترك أثرا في نفوسهم، وذلك خوفا من أن يعود الإسلام غريبا كما بدأ. فقال محمد عليه الصلاة والسلام: كيف أنتم إذا طغت نساؤكم وفسق شبابكم وتركتم دينكم؟ قالوا: أكائن هذا يا رسول الله؟ قال: وأشد منه سيكون. لقد صدق رسول الله، وتحققت رؤياه الصادقة في مسير الزمان، سيما في هذا الزمان العشرين الذي حملت فيه فلاسفة الذر والطاقة مجموعة من شباب الإسلام يوحون إليهم زخرف القول غرورا، ويلطخون لهم وجوه الحقائق الدينية بأردان الخرافات التي ليس من المعقول ولا من المنتظر أن تقبلها الفطرة الإنسانية الرشيدة. ما جعل الشباب الإسلامي لا يستسيغ حكمة الدين إلا في نطاق الجدال التي ليست بالتي هي أحسن. وحبست المذاهب المادية النساء المسلمات في سجن الزخارف الدنيوية التي لا نتيجة لها ولا غاية، وأصبحت المرأة المسلمة من ذلك تعيش جاهلية أخرى تنهكها المعتقدات ويملكها المزاج وتسيطر عليها الشهوات، فيمكنها المعرفة مرة ولا يمكنها التطبيق مرة أخرى. فهذا أيها السادة مبدأ الداء قديما وحديثا، وهذا سبب تعدد الفواحش والمنكرات. وإذا النساء نشأن في أمية رضع الرجال جهالة وخمولا. وهل من عزة الإسلام وهل من شرف المسلمين أن تصبح المرأة المؤمنة في هذا الزمان وكأنها لا تجيد إلا الأكل والنوم والزينة وإخراج كلمات يهلك منها الحرث والنسل؟ أبدا لا. وإلا فالمرأة المسلمة تنسج حولها من التلافيف أكفان
تفصل بينها وبين موكب الحياة الحقيقية، وتشكل في شخصيتها مظهرا خداعا تكاد تكون كمن لا يدري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. فترجع الحالة هذه كما قال الشاعر: أما الخيام فإنها كخيامهم، وأرى نساء الحي غير نسائها. فلهذا أيها السادة، شاء الله عز وجل أن تقوم دائرة المسترشدين والمسترشدات لتخصص هذا العام للنساء المسترشدات، وذلك بعد أن أسدل التاريخ ستاره في مسير الزمان، فإذا مريم العذراء وآسية امرأة فرعون يضرب الله منهما مثلا للذين آمنوا. ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. امرأة خرجت من بيت فرعون الملك الجبار لتلحق أمانيها إلى بيت الله في الجنة، هذه غاية الغايات. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. ومرة أخرى فإذا خديجة بنت خويلد السيدة الجليلة القدر الكريمة الخلق الشريفة النسب، وإذا عائشة الصديقة بنت الصديق التي اشتركت في سيرة الرسول ونقلت أحاديثه في أحكام شريعته وخطرات ضميره، ولقيت عنده الحظوة التي لم تلقها واحدة من النساء. وإذا فاطمة الزهراء المرأة الرضية المخلصة التي كانت حياتها بردا وسلاما على جميع ما اتصل بها وعاش معها، وقد ملأت الدنيا الأنوثة طهرا وربحا وعمرا. أليست بجدير أيها السادة أن تأخذ النساء المسترشدات من هذه الأمهات الكريمات درسا جديدا يكون لهن في عامهن هذا فرصة استدراك واسترجاع، درسا تكون معلوماته وميض هداية ورشاد لمن يتلمس أنوثة مثالية خالية وأمومة إسلامية طاهرة، سيما والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه، والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. ما يصدق أن البذور في غير تربتها لا تثمر، وأن الأسماك في غير بحارها وأنهارها لا تعيش. قلنك فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالكرام رباح. وإذا المرأة صلت خمسها وزكت مالها وصامت شهرها وحجت بيت ربها وأطاعت بعلها وأحسنت فرجها دخلت جنة ربها، وهذه غاية الغايات. إذا نشكر الجميع من حسن تلبيتهم وحسن مشاركتهم، مسلما كان أو مسيحيا، رجلا كان أو امرأة، جماعة كانوا أو أفرادا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، والسلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi tëdd yi ngeen baalu, ñu ngi baalu kilifa yi, xam naa naaj na ndax kenn du woon nit ba noppi defal ko sa bopp, waaye ñoom kilifa lañu. kilifa bu ko njaboot wooyee war na ko wan lu tax mu woo ko. waaw mu mel ni itam année bi 1987 dañ ko tuddee jigéenu Moustarchidaat yi nekk ci sunu daayira
waaye nag ci seen biir itam ñu boole ko bépp jigéen bu nekk ci réew mi moo xam jullit nga moo xam chrétien nga pour que ñaan yàlla mën ñi ci année bi liñ ciy tëbboo ci ay njàng yàlla mën ñu may ñu mën cee préparer suñu bopp defar ci suñu jigéeni réew ba bu ëllëgee Sénégal fi ñuy seen réew yu baax yépp ñu seen leen fa ci wàllu yàlla ak ci wàllu àdduna mu mel ni itam ci biir loolu bu ñu ko xalaatee li ñu ci waxtaanal mooy suñu kilifa bu baax bii toog mu di sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh moom itam xaw ma fan la ñuy xalaatee en effet problème mais yaakaar naa ni du nekk ci moom ndax waxuma ñun ñi mu jaboote waaye tey ji Sénégal kilifa diina yaa ngi fi naam xalifa yaa ngi fi naam waaye bari na projet bu dox ci wàllu diine fii ci Sénégal te yàlla ak taxawam mooy tax ko negam nag ñi te wala ndoo waa daanu ca teen ba masak nga ci bind ba waaw moo tax lu ci jot moom la ñuy waxtaan ndax moom la ñu Seydi Cheikh Ahmed Tijani nii sunu kilifa booleel ni lu ñu xalaat nañu dem ci moom waxtaane ko moom it la ca rafet yépp mu digal ñu ko fañ ca war a jaari mu wax ñu ko bañ ca jógee mu wax ñu képp ku ko war a yëg nañu ko yëg kilifa diine yi ci réew mi yépp kenn ku ci nekk seet nañu la waxtaan ak yow rawatina sunu kilifa bopp di sunu maamu bopp te mooy maamu daayira bi ndax moo fi taxawal Serigne Babacar Sy mu di maam El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh li fi nekk ci turuq yépp bu murit bu xaadir bu laayeen bu tijaan ñépp kenn ku ci ne gis nañu leen ba ñu fa jógee itam ñu bind le président de la République son excellence Abdou Diouf fekk bi ma gisee moom ci audience dama ko ni président yaay bàyyu réew mi waaye rawatina yow jeunesse bi parce que jeunesse bi ñooy espoir bu pays ma ne ko jaaduwul pour que jeunesse su Sénégal du la apercevoir lu dul ci média war nañu laa xam ndax ko am sa baay war koo xam ma ne ko kon nag jaadu na nga xam association yi fi nekk yépp tey ay mouvement de jeunes ñii nga toogeeg man na nga woo ñi ci des ñépp nga toogeeg ñoom noonu xam say njaboot ñu wax la seen bopp wax la seen yéene ci réew mi comme yaa yor réew mi nga seet yow loo leen mën a jàppale parce que tabax bi yow mi yaa ko moom bu yàqoo yow la yàq tëral nañ ko ca programme mu d'accord ak ñun ca programme ba wax ni ci biir xalaat ba ma ko jox bëgg na organiser benn assemblée boo xam ni toute la jeunesse sénégalaise dana leen ca dajale wax ak ñoom langage de vérité ca loola la xalaate bi ñuy def année bi mu ne lépp lu ngeen yëgati lu ngeen di defati naa ko yëg bu leen ko jaaralati feneen indil leen ko ci man disposition yéen ci war a jël yépp danaa joxe ñu jël ko biñ ko yëgalee mu joxe ay instructions pour que surtout le ministre de la culture na ñëw représenté ko fii wax ci kàddoom aussi itam ci wàllu ministère yi nga xam ni war nañ ñu mën a jàppale surtout le ministre de l'information mu joxe instruction pour que ñu ñëw couvrir ko ci rajo ak télévision def table ronde aussi pour nit ñi yëg organisation bi mu mel ni noonu rek la def koo yëg mu yëg la waaw koo taxawu mu taxaw fekk mu ñuy jàppale ñu di ko jàppale ñi la def ñu ngi nag gërëm tous les membres du gouvernement mënuma tudd ñëpp ku ci ñëwul itam jabal nga say représentant waaw mais ñu di leen ñaan nag beneen yoon ngeen di ko faydaal
ndax lu ngeen woote ci niveau gouvernement suñuy kilifay jóg def ñëw kon ñu nit buñ leen wooyee dee leen ñu sagal ngeen di ñëw yéen kilifa noonu la demee parce que télévision mu ngi soog a ñëw te jox nañ ko instruction bu yàgg baal leen ma du xuloo mise au point la waaw xam naa ni du ci kilifa yi looloo tax du ci kilifa yi waaye dama koy bàyyi loo xel njaboot yi ñu jox instruction bi waaw gannaaw loolu ñu ngi gërëm itam waa assemblée bi yónnee nañu fi le directeur le docteur Daouda Sow ñoom ñëpp kenn ku ne ci ministre yi envoyé na lettre avant yëf yi ñëw wax ni ñu ngi joxe adhésion ci année bi bu mënee ñëw dina ñëw bu mënul ñëw dana yàble ñëpp waaye ci biir assemblée bi bari nañ mais ngeen may ni ñu nuyu suñu mbokk bopp Lamine Diack mu ngi fi toog suñu député bopp mu di Doudou Gueye mu ngi fi toog suñu mbàjjenu bopp mu di Adja Aram Gueye mu ngi fi toog ak ñu mu àndal ci wàllu parti politique yi itam ñu ci bari ci opposition bi ñëw nañu fi waaw waa LDMPT ñëw nañu waa PLP ñëw nañu bu mbay ñaan suñu mbokk ak ñi nga xam ni ñëpp ñoom ñoo ma bokk réew mi ci wàllu googu ñoom ñëpp représenté nañu leen fi di itam gërëm itam fédération nationale féminine du Sénégal association nationale féminine du Sénégal suñu mbokk Annette Mbaye mu ngi fi ñëw représenté leen di itam gërëm itam association islamique yi fi nekk yëpp waaye rawatina sunu mbokk Moustapha Niang bu Union pour le progrès islamique moo leen teewal di nuyu daal képp ku fi ñëw di mbokk di xarit di am ni jàmm di kilifa ci wàllu diine wala ci wàllu àdduna ak koo mën a doon yéen ñëpp yëg nañ ni yéen a waaye xam ngeen ni jataay bi xaj la te bu ñu bëggee te tuddaat ñëpp dina xaw a jafe waaye ngeen xam ni yéen ñëpp yëg nañu ko kilifa yi jox nañu leen liste ñi fi ñëw ñëpp kenn ku ci ne ci turu Moustarchidine wala Moustarchidaat ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen teewaay ak kenn ku ne li nga yëngu depuis ba yëf yi commencé ba fii ak réussite bi ñu ci am rawatina comité de soutien bi nga xam ni El Hadji Bàcci Diop moo nekk ci seen kanam kon nag ñu nuyu nag ci jeexal te gërëm suñu mbokk bopp Abbé Seck bi ñëw ci turu église jëmmal fi cardinal Thiandou ngir wane ni mbaax benn la ñëpp ko bokk te itam ñun ñi suñu kilifa li ñuy yare mooy wan ñu ni dëgg ñëpp ko bokk looloo tax ñu sañ di def suñu année jël Mariam te mooy la Vierge Marie ñu jël ko def ko ci suñu biir année parce que du ñun ñoo ko njëkkee yàlla ko njëkkee ci alquran ci daraballahu matalan lilladina amanu gannaaw loolu itam association des imams te suñu waajuru bopp Alaaji Maodo Sylla teewal leen fi ñoom te ñu ngi leen di gërëm di leen sant dawaayir yi aju ci tariqa bi yëpp sant fédération yëpp mag ñëpp muqaddam yëpp képp ku fi ñëw daal fàttewuñu leen yal na yàlla fay la yal na yàlla barkeelal leen mu mel ni nag kenn du tudd sa bopp waaw ndax bu ma tuddee Sëriñ Abdou yóbbaale nañu ñun ñi des ci famille bi yóbbaale na waa kër Cheikh El Hadj Abdoul Aziz yóbbaale na waa kër Serigne Moustapha yóbbaale na waa kër Serigne Mansour yóbbaale na waa kër Serigne Cheikh yóbbaale na njaboot gi des yëpp tabarakallahu loolu la ñu amoon ci li ñu leen doon sànni lu ci manqué ngeen baal mi ñu bàyyi li ci des kilifa yi mottali ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala pharmacie Al Maktoum li kulli daa in dawa mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew da nga amee ndoxu siti bul jaaxle ci sa bopp gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum
sa yaram dafay tàng say tànk di xar sa yaram di xasan sa kawar di ruus da nga am hémorroïde rhumatisme wala infection ballonnement nga amee sa biir di jooy naan xur jugal ci sa bopp gaaw da nga bëgg say bët leer jabet nga amee bu la sonal lool bul jaaxle jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba ci faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy bul jaaxle ci sa bopp lu leer laa la wax gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum adresse ba di Grand Yoff villa numéro 235 wala ñu gaaw ci 77 417 70 78 pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi ku jàngoro am wàll ci yow la neex pharmacie Al Maktoum nuurun ala nuur